أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy Le Grand Secret Wolof ñu ngi leen waxte asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi topp suñuy jotaay tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret kiis ñu baree bari di ñu yónnee message di ñu ko laaj waaye nag lii ay secret kiis la boo xam ne képp ku ko def lii di jàpp dina la yomb te loo xam pour nga fàtte ko dina la jafe lool lool di secret kiis bu wér boo xam ne jafewut a def te am na solo lool lool sax képp koo xam ne yàlla dogal na nga seetaan vidéo bi yaatal ko bu baax. bala ñuy gën a sore dinañ ci indi ñetti façon kiis nag yu bokkut ci biir vidéo bi incha allah bala ñuy gën a sore ñu wax la yow mi ganta ñuy topp boo abonné gun nga abonné yow mi bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu saxaar dañuy def seet fu ram la à distance dañuy def tamit di saxaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi foo man di nekk dees na la defal li saxaar gu leer nañ muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yi whatsapp lañ mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi mos xam yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah ñu def ab fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mos xam lamboo na ko ndax day garab gu bari njariñ mbokk yi garab gii di mos xam dafay yokk kattan bu baax mbokk yi garab gii di mos xam dafay yokk maniyu bu baax mbokk yi garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay dundal walax njaan ak yeneen njariñ yoo xam ne garab gii di mos xam lamboo na ko ku siite woo rek foo man di nekk boo ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi di nga ci jot ci lu gaaw kon mbokk yi secret bi leen indil tey muy sanuqri'uka falaa tansaa sanuqri'uka falaa tansaa yow mi nga xam ne dangay jàng sam xel naqari wala yow mi nga xam ne sam xel naqari wut waaye dangaa gaaw fàtte wala yow mi nga xam ne gaawoo fàtte sam xel naqari wut waaye nag pour sa xel nekk ci njàng sax dafa xaw a jafe fexeel ba def lii bindal sanuqri'uka falaa tansaa 70 fois nga wut ndoxu sam-sam nga xooje ko tuuti lem def ci guddik talaata nga fexe ba fanaanal ko ci béréb boo xam ne diggante mag asamaan dara du ko tim béréb bu kawe àllal ba ci fajar balaa jant bee fenk nga naan ko nga xool su la yàlla dimbalee nga tegale ko ñetti àllarba mooy li gën boo ko defee benn yoon tamit baax na bu la neexee mën ngaa bind lu saaru saraxe muy alam na sarax aaye woo bind nga bind sanuqri'uka falaa tansaa wutaat ndoxu sam-sam boole ci lem def noonu naan ko fajar ko àllarba nga xool su la neexee mën nga bind fatiha aaye boo bind rabbi sidini ilman en même temps nga def ko noonu ndoxu sam-sam lem naan ko fajar ko talaata mbokk yi ñett yi ñu wax yépp ñett lu yéeme lool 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 ci wàllu kiis képp koo xam ne sam xel dafa naqari wala nga gaaw a fàtte wala sam xel ne ko ci njàng ñett yi boo ko defee suñ borom dina la taw feexal bu baax xam dina la yomb te loo xam dina fa des incha allahu rabbi xam naa kon lii lañ amoon yéen tey partage ko ak yéen
ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen njariñ wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf